waajaayu sëriñ bi ak jëfinam. sëriñ bi radiyallahu anhu daldi karbat la daa sol nawet di sol neppe noor, daana sol xaftaan yu weex. am na ñu ne daawul sol dara, am na ñu ne daana sol dara lu dul lu weex, dawul sol dara lu dul lu weex. daawul geesu buy dox, daawul toog jublu fudul xibla, daawul wax tubaab ci dara, daawul laal dara te waxul bismillahi. daana toog yi nu càpp bu dee bind ak bu bindul. nee ñu guddi la ëppoon lu muy bind. daana wax xaaka saa lu bari bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko. daana jëfandikoo xaal ak kafe ak ataaya ak laax ak baraay. bu daa ree day muuñ radiyallahu anhu. daana wax ndaxam lu bari ak di laajte ba noppi door a wax alayhi ridwaanu rabbi. waxi sëriñ bi ci hadiya ba tey sëriñ Moodu Dem mas naa wax sëriñ bi jox naa la sama jaamu yàlla yépp addiya. sëriñ bi ne ko yaa ngi mel ne ku yor koppam ndox ñëw ci borom géej booleeg moom. sëriñ Jolo Siise mas naa jox sëriñ bi ab dërëm. maam Cheikh Ibra Fall jox ko ab junni. sëriñ bi wax ne borom junni bi ak borom dërëm bi ñoo yem tuyaabo ngir yéene borom dërëm bi. mas naa am ku jox sëriñ bi ab saatu addiya. mu ne ko loo ci jublu, mu ne ko dama ko gis mu rafet rek ma jënd ko andil la. sëriñ bi ubbi ko jaarale ko ci kanamam kooku ne ko kon ma dox sa digg ak seytaane. mas naa am soxna su ko jox ab kopp addiya moom sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. sëriñ bi ne ko loo ci jublu, mu ne ko dama ko romb mu rafet rek ma jëndal la ko. sëriñ bi ne ko am nga ci kopp bi loo xam ne lu dul kopp bi mënu la koo may. kon may itam sama téere bii donte sellul itam yàlla na ma ci sëriñ Tuubaa defal lu kawe njort ci àdduna ak alaxira. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. kon may itam jotli gi nga xam ne maa ngi koy jéem a jotli téere yi donte sama làmmiñ taq na, donte fasaaxa bi ak maxaaris bi dara dikku ci itam maa ngi ñaan yàlla ci barke sëriñ Tuubaa mu nangul na ko ngën ji nangu, fulal na ko ngën ji ful, sellal na ko ngën ji sell, jangal na ko ngën ji jàng, dencal na ko fu yàq eggul te faj ci sunu aajo yi addina ak sunu aajo alaxira. yéwénal ci suñu mbir, defal nañu ci sutura ak taalibe ko rafet gu sëriñ Tuubaa nangu ci daraje yonente bi barke xaadim rasul. yàlla noonu yàlla fayal sëriñ Tuubaa bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne ci lan tàmbale woon ci sunu jotaay bu njëkk ngir am yéene ak pas-pasu jottali ko jaami yàlla yi kenn sunu kattan ngir jëmmi yàlla ak xormay sëriñ Tuubaa ak bëgg a jariñu ak bëgg a jariñe. di ñaan yàlla subhanahu wa taala ki nga xam ne moo ko dajale def ci itteem ak man-manam ak pas-pasam ak yéeneem ak jotam gépp ba mu mel nii mu mel, rafete nii mu rafete, agsi fii mu agsi. yàlla na ko yàlla defal texeeg adduna ak texeeg alaxira muy sëriñ alxaaji Mbàkke ibnu Cheikh Moustapha. di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yéwénal sunu mbir nu itam ci daraje yonent bi barke xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon noo ngi leen di dig insha allahu tabaraka wa taala sunu ñaareelu jotaay daanu dikk ci ñaareelu xaaj bi. bu eggee nu tekki ñetteel ba ak ñeenteel ba ci safatu sira ba ak najul xawim bi yépp insha allahu tabaraka wa taala. am nañu pas-pas ak yéene yoo toll ne lépp luñ ci mën a jot li ngir jëmmi yàlla daana ko jot li def ko ci kaset bi insha allahu taala. daana ko jéem a tasaare ci jaami yàlla yi ngir jëmmi yàlla ci daraje sayyidil wujudi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. yàlla nañu ci yàlla dimbali facce sunu aajo yooyu nag suñu mbir ci barke xaadimu rasul, barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Massamba. jazaaka rabbuka fi daarayni ya xasanu xayran bi jaahi allazi min ajlihi alxasanu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bismillahi min asheytaan irajim. bismillahi arrahmani irrahim. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nin leen ko digge woon ci jeexalug waxtaan wala noo ngi fas yéene ñëw ci sunu ñaareelu jotaay ci kàttanu yàlla ci liggéey bi nga xam ne ci lañu sóobu woon te muy liggéeyu sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dañ ko ciy ñaan di liggéeyal waxtu wu nekk. xam ngeen ne toppoo dañu ak yéen téere bu njëkk ba egsi ci soxna soosu nga xam ne moo jëndoon kopp bi jox ko sëriñ Tuubaa hadiya te sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu laaj ko loo ci jublu mu ne ko
dama ko romb mu rafet rek ma jëndal la ko. sëriñ bi ne ko kopp bi amee nga ci loo xam ne lu dul kopp bi mënu la koo may. kon noo ngi daal di dugg ci xaaju ñaareel bi tàmbalee ko ci waxi sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci yéene. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaaru lahu nee na boo bëggee jàng alquran na nga ci yéene génn ci mboolem li la yàlla sunu borom tànnalul ak dugg ci mboolem lim la tànnal. boo dee jàng ak xasida ci sama xasida yi man nga ci yéene lu la neex kon danga ko am. bu fekkee ci ma def ginnaaw bi ma jógee Jolof la wala ci at ma fa jógee waaye xasaayid ya ko jiitu moom déedéet. boo dee werdu na nga ci yéene yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira ci lu dul loru ak jege yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jege gu lay jariñ te du la lor. boo dee naafil la na nga ci yéene dundal sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng. sëriñ bi nee na ku bëgg yàlla jox ko lim bëgg ci àdduna ak alaxira nay toppi ndigalam. ku bëgg a toppi ndigalam nay yéene ndax yéene moo koy wom mat jëme ko ci topp. ku bëgg yàlla di ko fegal lum ragal ak lum sib nay teet ay tereem ku bëgg a teet ay tereem nay yéene ndax yéene moo koy wom mat jëme ko ci teet tere yi. xar baaxi sëriñ Tuuba radiyallahu anhu baana li kulli man lahu saada kawnu ilaahi lii bi xarqi aada. am na bis sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu woolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko biig jaaruñu ci nelaw ndax ahlu badrin dañ fee fanaan kees gu ne ñu laaj ma loo fiy def. am na koo xam ne sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu daa fonkoon haddiyaam lool. am bis mu indi haddiya boole ci xaalis bu mu fayu ci ruur. ba mu ko joxee sëriñ bi mu tàmbali di jàng lazina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i wal kaasimiina al qaysa wal aafiina ani naas di falang xaalis ba mu des la bokkul ak xaalisum ruur ma mu jël ko. mas naa am naar bu laaj sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu rëdd woowu ngay rëdd ci kaw bismillaahi loo ci jublu. mu ne ko bala ngaa laaj woowu da ngay laaj wi sos bismillaahi ba noppi. mu ne ko delsi nañ ci laaj loolu. sëriñ bi ne ko kon foofu la xam-xam bi dale mu ne ko waaw. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko xaraf yépp ba leen seen borom bindee ba benn bu ne dal fa di jubloom xarafu nuun la jëkk a laaj ne ko nuun lu tax nga tànn kaw. mu ne ko damaa gis nga féete ci mu dal may gënal. mu ne ko wax nga dëgg de. yow nag baa lu tax nga tànn suuf. mu ne ko xanaa gis nga féete kaw ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete. mu ne ko yow nañ la mandargaal. wa man yu'asim xurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi loolu moo waral lii. nun nag biñ dikkee gis wa man yu'asim xurumaatillahi fa huwa xayrun lahu lañ ci yokku lii. am na ku ma sa for ab téeméer ren ba déwén di indi hadiye ci sëriñ bi boole ko ca. ba mu tegee hadiye gi sëriñ bi jël bant di falang ba téeméer ba tege nee. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bu ma joxee nit ndigal li may xamal ne ma nga ca ndigal la waxtu wa ma koy jox day am lu jóg ànd ak moom. li feeg ma nga ca ndigal la loola day gental duutuma ko gis. saa su noppee nekk ci ndigal la loola ñëwut ne ma awma fu ma nekk ma xam ne wàcc na ndigal la. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sëriñ Banji Njaay ak sëriñ Demba Kebe seen ñaari këri àjjana ñoo jàppante ku ci sàkketu ka ca des mën naa bañ a sàkketu. te noonu la seen bàmmeel sasaloo biñ faatoo te sore nañ ay waxtuy faatu te xel demul ci lii lu dul ginnaaw bi mu amee. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu wax na lu mel nii ci sëriñ Xasan Njaay ak sëriñ Madu Xari Mbakke. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas naa wax sëriñ Mbakke Juuf adduna ak saytaane mënaluñ ma dara xam nga lu tax mu ne ko bu ma ko xamee jël. sëriñ bi ne ko adduna ak saytaane dañ leen a bind fi sama kanam. ab tubaab mas naa ñëw ci sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ne ko dañ maa yónni ci yow. sëriñ Tuuba ne ko bismillaahi mu ne ko dem naa ba xam ne nit ku weex maa ci raw waaye yow it ku ñuul yaa ci raw. sëriñ bi ne ko ak ku weex mu ne ko dama lay laaj limub yonent yi ak ñiñ solo te yónni wuñ leen ñaata lañ. sëriñ bi ne ko téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni.
mu ne ko ñiñ yónni rek ñaata lañ sëriñ bi ne ko ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu ne ko ñi ñuy wax ulul asmi ñaata lañ sëriñ bi ne ko Nuux Muusa di tàmbalee lim mu ne ko Muusa du yonent sëriñ bi ne ko fen nga ka doon jottali di firi waxi sëriñ bi ne ko ñemewuma ko wax sëriñ bi wax sëriñ Masamba radiyallahu ta'ala anhu ne ko Masamba ne ko fen na sëriñ Masamba ne ko fen nga sëriñ bi ne ko waxaat ko mu ne ko fen nga sëriñ bi ne ko waxaat ko mu ne ko fen nga sëriñ bi ne ko jàllal ci sama gannaaw sunu borom def na li gën a gaaw def na ma may Muusa def ko muy Xaaruuna ne ko boo ko waxaatee suuf moddu la tubaab ba ne sëriñ bi Muusa lu mu jote woon ak Xaaruuna ba alak ko sëriñ bi ne ko da ko weddi mu ne ko waaye Muusa am ba mu delloo ca boroom am na ca yaraanga sëriñ bi ne ko faggu naa ko bu ma ko defee dara du ma ci fekk mu ne ko kon naa dem ba sa loxo féex ma dellu si wax nañ ne ba mu delloo dane ka ko yónni woon mënumaa dellu. ulul asmi mooy Ibrahima Muusa Isa Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñooy ñi nga xam ne ñoo dàq muñ. sëriñ Ahmadu Ndumbe nee na daa bàyyi ko ñoom ra jëm gànnaar di seeti sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu yendu ci pénc yendoo xalaat ndax man ki may seeti mbindiif la am du ko nes tuut am soxna su ñëw ne ma foo jëm ma ne ko gànnaar mu ne ma ca sëñ Bamba ma ne ko waaw mu ne man day dama yorul dara waaye sama puso bii joxal ma ko sëriñ Tuuba ma jël ko bi ma agsee nuyoo joxe sama hadiya sëriñ bi ne ma ana àndoo kenn ma ne ko déedéet mu ne ma kenn yóbbantewu la ci man ma ne ko am na soxna su ma joxoon ab puso bu jëm ci yow mu ne andi daal koy jël ak ñaari loxoom radiyallahu anhu ne ma coowal puso bi daa bari lool ngir bëgg a agsi ci man moo tax ma lay laaj ndax àndoo kenn ndax ne ma fabal sa tala gi ma fab ko mu jiitu ma topp ci nu dox tuuti mu yegg suuf teg loxo yi ci bopp bi ne ma Ahmadu Ndumbe seen yaakaar du tas mukk ndax ngeen ma teg bu yowmal xiyaamee bu ngeen ko gisee du ngeen ma gis bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bind alquran te doo ko geestu te du am benn yàq baax na lool wala sax mu ne rëy na lool bu ñuy bind ci waaye bu ñuy bind ci lawxil mahfuus ngay dégg na xalima gay di sabe moo ko gën a màgg. loolu ñim daa toppal ñuy doomi soxna yi la ko daan wax léeg-léeg di leen juñ ji dara ci mbiram booba demagul ci géej gi su ko defee buñ ko laajee loolu lu koy maye mu ne leen xanaa joxe sa bopp rek am na waaja yërmande sëriñ Tuuba irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa'i irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa'i sëriñ Moor Xari Mbàkke nee na biñ nekkee Xumaak daa am bis sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ma fabal sa tala gi ma fab ko mu jiitu ma topp ci ginnaawam nuy dox ba mu yàgg ma séen lu mel ne jaan te ëpp ko yooroo ci asamaan wàcc ci tànki sëriñ bi ne ko ca pit mat sëriñ bi yegg suuf ma daw ñëw woote si ngir ñu jël si ko ñu daal di koy jël si mu mel noonu fanaane ko ba fajar ji xotti mu door a ximmaliku daal di ne dellu leen ba ñëpp demee ma des fa mu ne ma biig sama borom dane ma sa natub tey mooy ku la yaakaar du fanaan ci kaw suuf ma ne ko ndax mën naa leen koo gàddul mu ne ma waaw ma ne ko kon bismillaahi ba may yeggal loola la loolee am. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu masa laaj kenn ci ñim fi waccoon bi muy dem ci géej gi kooka nangu ko wax la am sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu dellu si xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko xanaa bañ koy wax saan wu baax wa taxul mu ne ko déedéet saan wa ca des lañ wax sëriñ bi ne ko saan wu baax day wa ca gën a rëy a gën loolu mooy li wolof di wax yéene néeg la boroom a cay fanaan waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lum waxul radiyallahu anhu innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati allahi wa ulaika humul kadibuna sadaqallahu alazim sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la waaye bu jëkkoon ku ko def buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñëw na la ko yàlla terale du defati loolu waaye ba léegi ku ko def àtte boobu mi ngi daw ci yow sëriñ bi nee na des na diir bu gàtt ku mën a wax sëriñ Tuuba nee te muy dëgg duñ nangu nga di ko wax fi suuf fu kawe nga koy waxe
sëriñ bi nee na déglu sama waxtaan jar na sol daldi weñ di dox bam xar. sëriñ bi nee na dama wax sama borom ne ko mbooloo mi ma topp di wuyoo sama sant wi di taatu ci sama barke dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu defal la ko. ne sama borom ne tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ko. ma dellu waxaat ko mu neeti tekk. ma dellu waxaat ko mu ne ma fuñ tollu di la waxtaane fuñ lay waxtaane dinaa leen fa tiim ak waamewu xéewal di leen sotti ba kero ñuy bàyyi ma door a sewet. waxi sëriñ bi ci julli. inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. sëriñ bi mas naa sëlmal julli timis wax ne barab ba ñuy dekkee ak ba ñuy dajee daa sore lool. koo xam ne daana taxawal julli juróom dañ koy defaral lu muy war ci yoolub ay julleem ba àgg fa ñuy dajee. ku daawul taxawal julli juróom nag bu dekkee dañuy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. sëriñ bi radiyallahu anhu mas na sëlmal gee ne dama ne koo xam ne julli da ko soxlaal walis mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. ay koo xam ne nag mbir yi da ko soxlaal walis julli gi du jariñu ci mbir yi du jariñu ci julli gi. jaamu yàlla mooy liggéey biñ nu sant. aada yi nag dañ leen dimbali rekk ci jaamu gi. faxu anfusakum wa alikum naaran. aada yi mooy lu mel ne lekk ak naan ak nelaw ak takk soxna ak yana mel. waxi sëriñ bi ci koor ak laylatul qadr. kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu. weeru koor daawul yónni ku wóorul daw ko defloo dara. weeru koor it ci la daa gën a bari lu muy joxe. am na taalibe bu ñu doon dundal laylatul qadr ci dénk bi sëriñ bi def. ba mu ko yëgee ne leen du tey wax leen ca beneen bis ni leen tey jii la. aji bind téere bi nee na lool nag li mu war a tegtale mooy lëm googu nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wax na ko muy lëm giñ lëm guddig laylatul qadr ci biir weeru koor. waaye teewul ñu war a topp tënk bi sëriñ bi def. waxi sëriñ Tuubaa ci asaka. am na ko mas a jóge fu sori ñëw jox sëriñ bi xaalis bu bari ne ko asaka la. sëriñ bi ne ko dellul fa nga jóge woon am na juróom-ñett ñu alquran tudd koo ci gis nga jox ko ko. waxi sëriñ bi ci tuub. wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun. sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am yéene ak tuub. li baax bu fekkee daa bari ba mëne futa def lépp la nga man lépp danga koy def la ca des nga yéene ko. bu ko defee ñu def la nga yéene ne la nga def di la ko fay. li bon yépp it bu fekkee daa bari ba mëne futa ba lépp da ngay bàyyi la nga man la ca des nga di ko tuub su ko defee danañ ko far te luñ far ak luñ bindul ñooyam. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ki nga xam ne dañ koo jëmale ci lu amul njariñ gannaaw tuub gu sell mi ngi mel ne ku wàccu ba noppi ñu lekk loola ko. ki nga xam ne dañ koo jëmale ci lu xaraam wala lu ñu sib gannaaw tuub gu sell mi ngi mel ne kuñ lekkloo ay xal wala ay jiit. bu leen ku baax woowee ci ñam bu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekkloo am wàcc wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu. waxi sëriñ bi ci digal yi ak tere yi. inna akramakum indallahi atqakum. sëriñ bi mas naa laajte ndax xam ngeen liimaan ak lislaam ak lixsaan. ñu ne ko dégg nañ ñu di ko wax. mu ne liimaan mooy lépp loo am nga gëm ne yàllaa ko dogal. lislaam mooy lépp loo am nga génne ca wàllu yàlla. lixsaan mooy lum dogal mu neex la. sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj wafxalool xayra nu ngeen koy firee. ñu ne ko wafxaloo na ngeen def alxayra aw yiw. mu ne ñu koy def ñu ne cell. mu ne wafxaloo juróom-ñaari xaraf la alxayra juróomi xaraf la. juróom-ñaari cër yi lañ wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko bàyyi. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak manduub ak mubaax. ñu ne ko ñi ngi koy dégg. mu ne ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet. mu ne mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla. daldi ne xam ngeen luy seen mandub ñu ne ko déedéet. mu ne mooy wàññandiku damu bañ ne démb la woon bis penc. daldi ne xam ngeen luy seen mu baax ñu ne ko déedéet. mu ne mooy dara.
daldi ne dara ju jëkk ji mooy sunu borom mi nu bind ko xam ci moom dara du def lum tere ndax moo boole xudratu ak iraadatu te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xaltat cee jóge ko xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko. dara ji ci topp mooy alaaxira jeenu jëm te dafa sax ba faw ko xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy. xudratu mooy kàttan, iraadatu mooy nammeel, dawal mooy jiital. am na koo xam ne dadaa def saa su toogee ci sëriñ Tuuba di bind kun fa yakunu. am bis sëriñ bi jàpp ci mbagam ne ko min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yu'nihi, ne ko bokk na ci li rafetal ak njulit bàyyi lu la amalul njariñ. boo mënta ñàkk a bind del bind alkazibu xaraamun wal xibatu xaraamun wa namimatu kazalika, maanaam fen xaraam na, jëw xaraam na, rambaaj noonu. sëriñ Tuuba nee na sunu boroom bi mu waxee laa ilaha illa allahu ñépp dañoo gëlëm ndax xamuñu nu ñuy jaamoo yàlla te xamuñu dëgg-dëggam. mu ne muhammadun rasulullahi maanaam moo leen di won yoon wi ngeen may jaamoo. daal di wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yaa ayyuha rasulu balligh. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jottali na lu war ak luñ sopp ak lu dagan te am njariñ ñooy yooni aljanna. lu xaraam ak luñ sib ak lu dagan lu yàq ñooy yooni safara. teg ca ne wa ma aateekum rasulu fa xusuhu ma naheekum anhu fantahu. am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ne ko dama bëgg a doon boroomi may. mu ne ko bindal mooy mu bind ko. sëriñ bi ne ko tàllalal masque gi mu tàllal ko muy may. mu ne ko ku bàyyi lii ñëw, maanaa ku bàyyi mooy yàlla may yàlla ñëw. sëriñ bi nee na boo xamee ne yàlla am na kàttan ba noppi digal la dig la, tere la tëkku la, te mu wóor la ne mën na lépp, fokk ngay jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem. boo xamee ne itam lu ko neex mu am, doo jéem a wuuteeg moom, kon saa soo xalaatee lu baax def ko, boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko, ndax yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñépp te mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund ak bu ñépp faatoo. day dund te du faatu, mi ngi dégg mi ngi gis. sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy kilifa ak ñi ragal yàlla ñépp. am na nag ay dëkk ak réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ci biir réew yooyu ak dëkk yooyu. am na lu mu fay dunde ak njaboot. réew yooyu mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. ay jëfam mooy warteef yi ak yiñ sopp. ab dundam mooy yu dagan yu am njariñ yi. ak njabootam ñooy muminuuna ak muslimuuna ak muxsinuuna ak muminaatu ak muslimaatu ak muxsinaatu. seytaane itam mooy kilifa ak ñi texee di ñépp. moom it noonu la ko amee. ay réewam mooy weddeek caay-caay ak bokkaale yàlla. ay jëfam mooy yiñ xaraamal ak yiñ sib. ab dundam mooy lu dagan lu yàq. ak njabootam ñooy yéefar yu góor yi ak yéefar yu jigéen yi ak saay-saay su góor si ak saay-saay yu jigéen yi. sëriñ Tuubaa ne lii maa ngi ko toxale ci lawxil mahfuus. sëriñ bi nee na bu leen jox seeni yiw ñu baax ñi wala ngeen di yanu ñaawteefi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waaju baax jël na ay yiwam jox ko, ku tooñ ku bon yanu na ay ñaawteefam. sëriñ Tuubaa nee na mucc ak jàmmi àdduna ak alaaxira mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko. loolu la boole ci way wi in wi waxul wafal wala sim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ku daw jëm ci wiw wépp wiw jaw daw jëm ci moom, ku daw jëm ci lu wiw wépp lor daw jëm ci moom. fafiru ilallahi jami'an. sëriñ bi nee na mboolem li ngeen bëgg na ngeen koy wute ci topp yàlla, mboolem li ngeen ragal na ngeen koy fege ci bàyyi mooy yàlla. képp ku daw jëm ci lu neex sunu boroom lépp lu mu bëgg daw jëm ci moom, ku daw jëm ci lu dul lu neex sunu boroom lépp lu mu ragal daw jëm ci moom. sëriñ Tuubaa nee na boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la may aw yiw ci lu ne, di la fegal lor ci lu ne, di la fegal lor ci lu ne. lépp loo gisul yàlla nag mu doon kiiraay dox sa digg ak sa boroom tabaaraka wa taala.
sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi nee na boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la may aw yiw ci lu ne di la fegal lor ci lu ne ndax moo bind lu ne loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom loo ko gisul mu def ko kiiraay lu dox sa digg ak moom wa iyaasu billah sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na xol ak làmmiñ ak mboolem cër yi ci des ku ne am na ab dal ak lu muy dunde ne dalub xol mooy wéetal yàlla ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat yu ñu gërëm dalub làmmiñ mooy tudd yàlla ab dundam mooy wax lu baax cër yi ci des nag seenub dal mooy lu war ak luñ sopp seenub dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak luñ sopp sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ku xam ne yàllaa ngi ànd ak moom fu mu nekk muy toppi ndigalam yàlla di ko teral ku xam ne yàllaa ngi ànd ak moom fu mu ne muy teeti tereem yàlla di ko musal yàllaa ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere kon na ngeen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ku ànd ak moom ci topp ay ndigalam muy ànd ak moom ci teral ko kuy ànd ak moom ci teet ay tereem muy ànd ak moom ci musal ko wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquuna inna allaha ma alladina taxaw wa lasina hum muxsinuuna sëriñ Tuubaa nee na itte mën naa tax loo waroon a am cim at nga am ko ci benn fan sëriñ Tuubaa nee na yàlla daa digle dige tere tëkkoo bokk na ci rafet njort di def lim la digal di yaakaar aljana di daw lim la tere di yaakaar mucc cib safaan bokk na ci topp njortu bàyyi topp ndigal di jëfe tere ànd ak yaakaar ak texe sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi mas naa sëlmal takkusaan ne ku bëgg a tàbbi aljana na jublu yàlla ci topp ay ndigalam ku bëgg a mucc ci sawara na jublu yàlla ci bàyyi ay tereem sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na lépp lu toq ci seenum xel wala mu yëngatu ci seen làmmiñ wala seeni cër loola aw yoon la xool leen nag bu baax fan la leen jëme bu dee luñ digle aljana la leen jëme bu dee luñ tere sawara la leen jëme bu dee luñ diglewul terewuñ ko nag ca àll ba la leen jëme bismillaahi yóbbuloo leen loolu sëriñ bi nee na yàlla mi borom bi ndii fi digle na dige tere tëkkoo tegtal na leen li leen di àggale aljana ngir ngeen topp ko tegtal na leen li leen di àggale sawara ngir ngeen moytu ko sëriñ bi mas naa wax maam Ceerno fere yi ñi ngi ci ndigal yi mu ne ko waaw mu ne ko buñ ko bokkee yéwénal ma bokk faj seen aajo ne ko bindal ma ñaari wama maam Ceerno bind wama min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha bind wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu ne ko foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal bi ma gisee wama min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha nga xam ne sunu borom moo gàddu lépp gis wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni nga xam ne gàddulu ko kenn laa bàyyi lee mu gàddu nekk ci lim gàdduwul diir bu yàgg wéete lool mujj mu ne ma Ahmadu yaa ngi ci li ma la gàll bàyyi li ma la gàddul ma ne ko waaw mu ne ma xam nga lu ma lay faye may naa la ñépp sëriñ ma Banji Njaay nee na sëriñ Tuubaa mas na koy ñaanal ñaan gu yàgg ba mu teflee ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg nga li ma la wax ba muy ñetti yoon mu ne ko insha allahu jóg sëriñ bi woowaat ko mu ñëw mu ñaanaat ñaan gu gudd tefli ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom dégg ko ñetti yoon mu ne ko insha allahu sëriñ bi ne ko mën ngaa dem nag ba muy dem wax cim xelam lii day mbir la sëriñ bi ne ko looloo tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf sunu borom boobu ma lay wax saa soo ne ko ananga mu ne la maa ngi nii nee na mu ne ko luy ananga sëriñ bi ne ko mooy sax ci lim la digal mu ne ko luy maa ngi nii sëriñ bi ne ko loo bëgg mu del ko fajal sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaarallahu nee na nuyoo ñeenti baat la assalaamu aleykum wa aleykum salaam mbaa jàmm nga am jàmm rek nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu yaa ngi koy wax mbaa yaa ngi ci ndigal wa aleykum salaam dana la waaw nga ne ko kon da nga mucc da nga am jàmm mbaa jàmm nga am jàmm rek da nga ko ne mbaa laalu lu ñuy tere mu ne la waaw nga ne ko kon da nga mucc mu ne su ngeen joxantee loxo ba noppi ka gën a xam yàlla morom ma na ca dal di ne te lum yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ne gàtt buñ teg ci loxob sërdi
bu saxul ci ndigal mi ngi mel ne gàtt boobu ñu tekki loxol sardi mu ne ko fa yaax di seet fu gën a naat su ko defee mën na faa fekk jur gu mel ne moom guñ sàmmut te ñu ëpp ko doole foofa te du gis lu dox seen diggante. sardi mooy ab sàmm, yaax mooy wacc gu gaaw. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar ñoo gis kenn ka daa am lum bëgg di ko wut ka ca des am lum ragal di ko daw. kooke di am lu muy wut nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigal yi ndax ñoom it ñi ngi seet ku sax ci ñoom bañ defal la ak la nga bëgg. kooke di daw lu mu ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi ndax mboolem li muy daw mi ngi seet kuy defi tere. misaalam mooy kaso bañ koy tabax néew ñu ne kenn kuy defi tere rek moo ko tax a jóg.